من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم السلام عليكم بك جلدي قريدي صوفي أم دي جامي إنك خمني نيوني باي خل ميكري دي بونيك تي وقت بي ني صفو راديو داكار ميوزيك auditeurs auditrices gor jigen mak ak ndaw ñu ngi leen di ziar ñu ngi leen di ndokkel di niyu suñu directeur diko ñaanal yalla tawfiq ak taysir di niyu tamit personnel bi nga xamne ñom la andal di liggey ñaanal leen yalla yalla jappanal seen mbir ta yombal seen saku tef yeb yalla mën nako yalla nako def ñu ngi gëreem tamit suñu auditeur yi nga xamne ño nek ci biti rew ñi nek ba amerique ci melni suñu mag ju bax jojo soxna fatima fad bint rasoul ko ci melni tay mohammed lamine nek ba afrique du sud ko ci melni suñu mag suñu xarit seydo omar nek ba argentine suñu xarit suñu fawondo muy tal mom tamit nek ba italie ñoy ñep ñu ngi len di ziar ku lim do matal ñu ngi ci jaaré tamit di nuyu wa France yi nga xamné ñom tamit ñu ngi top suba ak ngoon ñi message ñi di woté tam ñoy ñep ñu ngi leen di ziar ñu ngi leen di ndokkel wa di gëreum ñi nga xamné ñoy ñuy safo wala ñoy safo seen émission bi nga xamné mom lañuy tuddé émission lèrlu tay ñu ngi leen di wax né commencé wa nan ci carton yalla ñu ngi sante yalla mi nga xamne moñu cartonal ba ñew fi tam tay tok fi parce que na jakarlo askan bi parce que na jakarlo aduna bi di wax ak ñom ñu ñi gis ñukoy def en direct ñu ngi wax tamit kep ko xamne bëgg na participer ci émission bi rek mëna duggu and ak ñun ci émission bi bu fekke da am lu muy leerlu mu wote ñu leralal ko ko bu fekke tamit day duggu participer am kalimatu shukur yo xamne dina ko def tamit ba legi rek ñu and ci ginaaw buñ nuyo personnel yoy ñu tuddu ñu nuyu wa senegal bi nga xamne demb ak tay dañu am tis bo xamne yalla mi nga xamanteni moy kun fayakun yalla mi nga xamne moy fa'al lima yurid yalla mi nga xamanteni mom luko neex lay def yalla mi nga xamanteni defatina luko neex kon moy suñu kilifa gogou genn aduna muy muhammadu sayyidi muhammadu amin nyas nek ko xamne ken dotu ko presenter ci rew mi nek ko xamne ken dotu ko presenter ci senegal wala ci biti rew ñepp xam nañ ko goor ak jigen xalé ak mag ñepp xam nañ ko koku tay mom mo deud aduna te ku nek xam na limu def ci senegal limu liggeel rewom waxuma la rewom sax waye daan ne genn ci biti di am service yu muy dox fofu te ñim ko doon doxal moy ay president yim nekkal ci dekk bi ci senegal fi muy ba ci abdou diouf ba ci abdoulaye wade ba ci macky sallemi sax waaw kon nekk ko xamne tay mom la senegal ñak da xamna buñ ci naré xous yépp mëna jéxal suñu émission su boba comme dañ koy jallé dañ koy teunk ndax émission bi dafa am luñ ci wara wax lu bari lo xamné buñ mënon nañu tok fi diko jall ba émission bi jéx té ci mom rek lañuy wax wa ndax lim liggéeyal Sénégal lim liggéey réewum lim liggéeyal bopam ndax nak bopam la doon liggéeyal ndax manamina salian fali nafsi wa manasafa la yalla mune nit ki limu def ci lu bax bopam la ko defal de defaluko masam defaluko ba dem bopam la ko defal waaw kon nak lim doon liggéey ci Sénégal ba nit ñi tek ci seeni geut yalla bu mu neen yalla nako yalla fay ta fam jëm yalla nako gënal fi mu joggé yalla na yalla sotti ci kawam niiru yermande yalla leral bamelam tayatal ko ndax aji dam ji mom soxlaatu dara ci kaw suuf lu dul rek rahmatullahi alayhi rek la soxla yermande yalla kep kon yalla na yalla taw ci mom yermande yalla ak mbollem ñum fa fek ak ñaka fay fek yépp kon ñu dugg ci suñu biir émission
di fatale auditeur auditrice yi nga xamne ñoo ñuy may nopu chaque mercredi ci waxtu bi kep ko bëgg participer man nga jaar ci Skype Dakar Musique bo amé message boy envoyé pour laaj ko wala nga pour participer ci man nga amna ño xamanteni xam nga mënu ñu jël sen téléphone di wote en direct ni ñi di leen dégg ndax amna ño xamne mënu ñu wax ci mbolo am ño xamne mënu ñu wax ci mbolo légui na yow bu fekké da nga bok ci ñaal natou mëno wax ci mbolo man nga def Skype Dakar Musique nga bind message bi nga soxla tu ko défé technicien mom bu fekké loy laaj la technicien bu ci joté rek ñun dinañ ci jot liñ ci wara tontu ñu tontu bu fekke tamit da nga bëgg participer and ak ñun mën nga def 78 437 86 86 78 437 86 86 bu fekke légui mën nga bëgg nga participer rek ci émission bi bo composé ci numéro bobu rek dinañu wax bu fekke sét tamit en direct nga bëgg tamit mën nga def mën nga composé numéro bobu nga wax ñu waye nak su baba bo bëgge ñu sétal da ngay joxe sa date de naissance sa tour ak sa stand ak sa date de naissance moy waxtu heure bi nga juddou manam bes bi nga juddou date bi ak wèr bi yépp lañ soxla wa su ko défé yoy mom lañuy sété ñu sétal la en direct ci sey mbir su ko défé mu melni tay li ñuy ubbé moy avay am ay questions yo xamné nit ñi dañ ñukoy poser diñu ko laaj di laaj lan moy sabab bi manam lan moko waral bi ci ñek moy jigeen ñi nga xamné dañuy jéki jéki rek dem fay dem waaw lolu lan moy sabab bi manam conséquences lan la lan la leen seen borom kër di def bañ jéki jéki dem wala ñom ban problème lañuy am ba jéki jéki bayyi seen jëkër dem tamu bari lol nak ci jamono bi rawati na Senegal man na nek lo xamne luñ leen def la manam xaptal man na nek tamit sen andale ndax toujours damay wax ni jigen da fay am ay andando wa comme ni nga xam non ngay dundé di am ay xarit bu féké jigen la ay copine bu féké goor ay copain ngay and ak ñoom guddé ak bëcëk ñu lay conseil niki non tamit jigen bi sey ata bu amul copine tamit ci bir negu seyam amna lu mu andal mom ci bopam mom yaramam ci bopam su ko defé yoyu yu bari bari bu démé bu bëgg jël décision bala mu bëgg def ben mbir lam andal mbokay xaptal pour def lo ko mbir légui nak bu ko def lo mbir momu day jéki jéki nak ah yow mën nga dem dé nga rek mu jéki jéki génn kër ga dem fay wala sa ñen ñu duñ fay dañuy jéki jéki rek dem wa dem sen kër copine tok fa wala ñu dem sen kër papa yi tok fa na ñom paré nañ ci sey bi lu ci ëpp nak liñ ci wax ne mom mokay waral waxna la ko moy amna yo xamanteni daf la am yo xamne liggey la waye bu fekke ne manam daf la moy liggey lu nekk rek dañ koy faju febar faju ndax likuli dayn ad-dawa manam bepp jangoro rek faju ko boko fajo yalla meuna def legi nga werr wa ndax amul len lo xamanteni dom adam mu ngi arrivé dom adam te bu fajo du faju ndax yalla febar bu mu wacce rek wacce na likoy safara wa su ko defene legi comme yalla wacce na likoy safara outal ko xamne wolu nga ko ci yalla mu fexa defaral la sa yaram te yaram dafa nek lo xamne day tilim amna fumuy tollu day tilim niki non ngay dund ci aduna bi di xey suba angon da ngay dem ba santi sa yaram nimuy tilime 10 yere bi nga sol yere bi legi nimuy tilime nga xam day dem bu mujj gi doto ko meunate sol do ma adam tamit yaramum no lay tilime bo dem ba santi lolu ci sa yaram da ngay set ko wolu ci yalla mu defal listikhar wala mu setal la su ko defé dina am lu genn ci yaw lo xamanteni ci ay ciangar ci ay sarax boko defé su ko defé yalla meuna def yalla meuna sey bi ngay sey yalla meuna la fa defal tawfiq waaw ndax ni doom adama dila yakale ci sa bir sey non la sey andando tamit dila yakale ci sa bir sey rawatine ci sa digenta ak sa borom keur ko defé lu ci nek rek manam luñuy xam la lu ci nek tamit luñuy baye xel la
da fay jigen bobu ñu ngoy bayilo xel tamit bu démé ba lolu nar ko arrivé na sét kum wolu ci yalla mu défal ko listiqar ñaanal ko yalla ata gor gui tamit bu féké jigen bi dafa fay dem mu bëgg ko ndax bu ko bëggulon du ko tak jilé ko kër bayam andi ko kërëm léena comme mom soxna ci dem na ci def ay ñaan ya na ci def ay ñaan amna julli giñ ci julli témir raka lay nek nak ben goudi nga julli ci témir raka ñaan ci yalla boko defé pendant 3 jours maximum non une semaine du ko ma tandaw ci delu ci watul inshallah banen bi mu poser question mune jigen ñe xamne ba légui ci jigen ñi lañ nek moy dañuy am rap wala lele nga degu ñu ne jigen bi ki dugg ngalaw shaytan mo koy dugg diko yakal absolument lolu yep lu meuna nek la ndax waxna ka ci yenen emission niki tamin ni mi doxé di genn di dem ci boutique ba wala muy dox di liggéey wala muy dox di dem di dugg ci auto di dem di dox ay soxlam goor ñi diko gis diko bëgg non la ko jinné yi di gisé tamit diko bëgg diko top waye tamit bu démé ba tollu fofu ah bu démé ba tollu fofu mom tamit rek na faju manam na ñaanlu ci bopam ndax fim toll ni afaridi ak jinni yek yep dañ lay yakal motam mag ñi bu ñak dañoo amone heure yo xamne dañuy préférer heure yo xamne seen doomi heure yo lañuy genn di dem ak heure yiñ jul genn bokku na ci ndjolor waxna ak ay yoon bokku na ci buñ julé timis nonu ba paré bokku na ci buñ julé gé guddigi nonu duñ nangu seeni doomi di genn di dem fen ndax heure yo yow momu loko amnu ko ko mom leena bu fekke da nga ci genn di dox di dem man nga andil sa bop ay catastrophe ndax boy genné di dem ci heure yoyu amna ño xamné yalla amna yenen mindeef yo xamné yalla bind na len yo xamné ñom dañ lay gis top la bëggal la sen bop comme ni la comme niñ lay gissé ñun suñu jëmmé bop di la gis di la bëgg ñom tamit non lañ lay gissé bëggal la sen bop té souba dañ leen di jaral ñom ñu top la ba sa kër top la ba sa neeg top la ba ca lal bi ngay teud de nga ñu nekk ko ak yow ata tamit bo démé bay teud nga xol li ngay sol période bu nekk dafa am yirém amna heure bo xamné li ñi bëgg nit diko sol moy bu fekke sedday la war nga meuna am robbu bu jot bo xam day yek ci ba ci sa ombi bu fat heure boy teud rek nga sol bokay def yalla meuna la musal ci yenn shayatin yoy di dugg do adam yow meun nga ci mucc na fim tollu shayatin yoy dugg na do adam yakal ko nek na ci seem ñu dugg ko yakal ko muy jeki jeki di daanu muy jeki di fay di dem ñu naan mom da rew wala dañ ko liggey fekk liggey ko dafa am lu dugg ci mom lo xana moko yaqar rek suba ak ngon mu ngoy def waswas mu ngoy jaxalal diko yaqar rek rien que pour mom seyem bi tas yaq rek ndax nim amé ay nitu shayatin non la amé tamit ci shayatin yoy ño xam dañ lay dugg dila yakal ba buñ sañon sey bi ngay sey da nga ci genn su ko defé rab yoy ño lay japp dila sonal dila danel ngay def lo xamne doko tay ñi xamul nak naan da nga rew wala yu mel non ainsi de suite yoy dal bu dañ ba arrivé do ma da bi na faju wa febar mom faju la rek ndax yalla ma wax na ku febar yunus bi sallallahu alaihi wasallam wax ñuko febar na nga faju waaw deng bi tamit mu ne day degi dal ñu ne nit boy dem di outil dara da nga wara am lo wara def effectivement nim ko waxe nonu la lepp loy def pour woutiko dafa am no wara def bala ngay dem da ngay fexé ñu nga listiqarlu lerlu sa yon ndax
baxna wala baxul wala li may wuti gënna ci man wala gënul ci man ndax l'istikhar kat yaronte bi sallallahu alayhi wasallam waxna ne waxnako jangalo nako sahabaami kenn ku su melni abdullah ibn mas'ud dan na waxne yaronte bi sallallahu alayhi wasallam dan nañu jangal l'istikhar comme ni nga xamne non la saaru alquran di wacce wala ayat di wacce mudi ñu ko jangal ni ñu koy jangale nonu non lañu doon jangale l'istikhar waaw non lañu doon jangale l'istikhar mo taxone mu ne lepp loy dugg bala nga ci dugg set ko nga dem ci ben téré bu ndaw wala sa ndawul ñukay wax al ki lahdari mun awluma yajibu ala al mukallafi tashihu imanihi summa ma'rifatu ma yuslihu bihi farainihi kaqami salati wa taharati mune liñ ci am soxla rek moy awluma yajibu ala al mukallafi tashihu imanihi summa ma'rifatu ma yuslihu bihi farainihi lool rek lañ jumla bobu rek lañ soxla mukalla bu nek wala dom adam bu nek bepp mbir bu muy duggu mo xam place la mo xam day outi ay keuyit bala mu ci duggu na fexé out kum wolu ci yalla mu defal ko l'istikhar tanulo ko yalla ndax mbir mi gën na ci mom wala gënul ci mom mbir mi dina ci jot wala du ci jot ko defé yalla dina ko won ay yoon bu topé yoon bobu rek mën na ci am ndam waye da ngay gi ñoo xam dañu yakamtu ba dañ ñaan ah diw boko da joxe l'istikhar tam day lek sa xaaliss dedet ñepp yemu sa juroomi baram yi bi da gatt bi guddu bi nekk lu ndaw waaw lu tay ñepp yemu ñu comme baram la rek lutax yalla bi mi bind bindul bi guddu rek ñom ñu guddu ne ciollu ci kaw rek dedet amna lu yalla namu daro kayo soti li olof di wax waye tamit mbir bala nga ci duggu tamit dang ko wara xam dang ko wara xol luko boko mene xolal sa bop nga xol ko boko munul xol boko man ta xolal sa bop nga fexé ñu xolal la ndax olof neena lu nit duggu ci neen genn ci neen waaw kon kep ku ñuy deglu rek ñu ngi lay ñaax bepp mbir bo xamne yaangi lijeent mo xam place la mo xam ainsi de suite wala papier bo beug lijeenti muy te nga beug ci yalla defal la ci tawfiq yombal ka da ngay fexé ñu listiqara la buñ la listiqara li dina am yu genn ay sarax wala dina am ay ñaan yu genn yo xamne dinen ko def boko defé inshallah la nga beug non yalla mën nako yombal ndax ñaan nek na lo xamne day yombal mir rek waaw te ku ko gëmul nak da nga wéddi yalla ndax yalla mo né ñaan leen ma may leen jambi kéra bu démé ba dima ñaan rek man yalla ma nangul ko néna wa idha talaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li way kay ñaan nak ban comportement la wara am fofu la mbir ma nek ñaan yo mo ne de te rek nan allahumma yalla may ma nangam defal ma li ak li dafa am no wara comporte wo bo comporte we bo ñaané yalla bo ne allahumma yalla dalay nangul ndax yalla neena rusna sama jambi nan ma ya rabbu ñett yoon may ma nangam defal ma nangam te defaluma ko rusna lolu man yalla waye nak kay ñaan mo wara am nu mu mel bu amé nu mu mel bu ñaané rek yalla mën nako fekki ci nangul ko lim bëgg wa ndax ñaan da ngay wax ne man jambi ko torox la ma ngi talal samay loxo ci yow mi nga xamne yaay ki tedd yaay ki maye yaay ki xegne yaay ki def nangam boko defé wacce sa bop yalla nangul la ki ñaan warna am yenn comportement lu melni xol bi warna rafet bu ci ñak xol bi dafa wara rafet mu yene ñepp jamm bëgg ñëpp bëggal ñëpp lu baax bu ko défé bu ñaané yalla bu na allahumma yalla nako ay wa lo bëgg mu wax yalla jox ko sal ton temps waaw laaja rek yalla jox la waaw comportement yi bu nekké ci yow bo ñaané yalla da kay nangu mën nga dem sa bu mujjewi nit ñi dañuy wax né da nga am jinné wala da nga am nangam ta fekk dérët sa xol mo rafet mo sel mo yéene ñëpp jamm su ko défé yalla dalay salax mindeef rek mindeef di ñëw di la ñaanlu te ku ñëw
yalla da koy rusa rusaté du delo mu ñaan ak aji ñaan joju motax suba ki ñaan walna am comportement nay lek lu dagan bu mu lek lu haram nay wax lu bax lamignam bu mu ñaaw nay jaamu yalla ta nangu ci sonu nako jox heure ndax ñaan da fay am heure li ñu wax ne asirru fil adat ijaba fil waqt ñaan da am heure waye tamin sirru manam secret ci lim ñaan ci waxtu ñu bari nak fofu lañu wuté serigne ci bari fofu lañu mënanté wa ndax nit ku nek warna xam tur yalla bi istikhraj bi fi mu génné ak liñ ci yok ak liñ ci duggal yépp bu ñaané yalla mën ko nangul wa kon ñu ngi ni ñëpp képp ko xamanteni rek mu ngi top ci suñu émission ñu ngi lay ziyara di wax né tamit ñi ci bëgga participer rek mën nga composé numéro bi may joxe 78 437 86 86 wa bu féké tamit bëgg nga bokku mën nga dem sam ci Skype Dakar Music mën nga def Skype Dakar Music bu féké da nga am loy laaj boko bindé message wala nga audio ko technicien bi dinañu ko jox luñ ci tontu ñu tontu lako bu féké tamit da nga bëgg set en direct tam mën nga def 78 437 86 86 ñu sétal la sey mbir wa bu féké tamit da nga bëgg baye ba émission bi jeex su ko défé bo ñu bëggé jot ñun ci suñu numéro mën nga def 77 630 40 77 77 630 40 77 lool moy suñu numéro waye jamono yi nak boñu ci woy doñu jot man nga baye ba émission bi jeex waaw banan bi tamit lool mo don ci wala place ak ki ñaan yeen comportement la wara comporte way bo bu ñaané yalla nanguko ki day laaj mune day gis nit di am dom bas yag mu arrêté dogal lu yag doga ama dom wa kogu de mom meun na nek comme lu melni planning meuna def planning planning bobu xam nga amna ñukoy def yo xamne ci wèr wala ci at at bobu bu jexé ñen ñi dañuy dem defat amna ño xam dañuy wax ne manam li ñuy jur mo bari légui dañuy def planning pour wañi dëd bu féké légui yow da ngay ragal pour walu dund bi dépenses yek yoyu bari yalla mune nahnu narzuquhum wa iyyakum inna qatluhum kana qit'an kabira yalla mune bu féké lool ngay ragal yalla mune man ma yor sen wërseuk yeen ñep yow bayji ak dom ci ak soxna ci la ngay ragal nahnu narzuquhum wa iyyakum wala wa iyyahum ñun ñoleen di wërsegal ñun yalla yow bayji ak yaayji ak xale bi nga ragal pour mu judd te jigen day am dom ba ci yag mu taxaw doorul amati dom dem ba ci kanam mu ne la legi dafa bëgg di am dom bu fekke legi dafa bëgg nak di am dom ñun lolu kay bari na liñ ci am buñu contacté inshallah buñu waxtane bu jubo rek du yag dara mu am dom liñuy jëflanté mu buñ ko jëflanté ak mom te liñuy def ci soow lañ koy def soow pire mu nan ko te jamono bi mi indisposé di am di gis règle jamono bobu du ko nan day baye ba set wa jour bu mu set jour bobu la kay nan te bu koy nan day dem ba nga xamné teud rek ci dess mu taxaw nan soow bi and ak borom kërëm dina am luñu def mu lek ko ci yapu mom kessa mo koy lek bu ko defé yalla mu neug dimbalé mu am dom mu jarab la nak lu wër la wa képp ko xamné bëgg na lo rek mën nañu contact du yag dara dina am dom inshallah ki day laaj mu né Bayra Ndjay mu ne dafa am ndax yeen façon bayra ño am xamna mom lay laaj façon bayra yi amna bayra ndjay amna bayra bo xamne dang kay def pour am fixe fi nga nek comme ci misal ñu melni ñi nga xamne ño nek europe ak yoyu nga xamne bëgg nañu am fixe manam yalla gën leen di jubale ak sen patron ya ñuy liggéeyal fofu ci biti
su ko defé amna bayra buñ ci liggéey ñukoy wax bayra bukki buñ ko defé ba paré deru bukki lañ koy ëwé 12 mbakan lay nekk après buñ ko ëwé jox la ko nga takku ko waye nak nekkul bes yépp nga koy tak nekkul tamit nak boy dem dang koy tak gaw ko lepp ndax boko gawé di nga xey journée bi nga bëgg am xaaliss do am xaaliss mom kay dang koy gaw ben ngay gaw baye yenen disi muy langé waye bo jéké gaw yépp bes bobu mom dang ngay teju sa affaire mëna baña bax su ko dawé boko také ma yalla man la dimbal nga am fixé fi nga nek tubab yi ngay liggéel dinen la bëgg bu féké goor la dinen la bëgg bu féké jigen la tamit dula gëmé waaw mu nek lo xamné nak mu jarab la mom tam amna tamit bayré bo xamné bayré ndjay la masala da ngay commerce bëgg sa bayré bi di dox manam li ngay jaay bon muy dox mo xam façon ndjay bu mënta nek manam safara lay doon heure bo xeye nga wiss ko bala nga ubi place bi nga wiss ko ci sa place waaw bo xeye nit ñi dinen la ran sa place mom du ñak nit mukk day man nit ña nga fay taxaw day man nit ñi dañuy ñew na la jaay ma da ngay jaay bu mujj bi sa da ngay son waaw bayre la bo xamanteni bu efficace la bayre la bo xamanteni bayre bu werr la ndax ñun nek lo xamne dañu nek fi ci radio bi di wax rek pour bëgg dara wala pour bëgg nit ñi pour bëgg lu neex nit ñi ak yoy dedet ko bëgg rek nga essayé ko joxé nañ suñu adresse de nga bayra la bo xamne bu wër la waaw xey ko ñak ko laal sa erreur la waaw mais nak bayra bobu ma wax ne moy andak daru bukki bi xam nga lele nit dina bëgg bayré waye bayré yi yu ëpp baaxul ndax bu ëppé kasso la lay jëmele moy dalay tejj té buñ sañoon ku ñuy liggéel da ngay avancer mais pa ngay déllu ginaaw bañ lay tejj su ko défé né légui dina am karangé ndax lele nit dina juggé fu sori wala mu wala téléphone wax la lim bëgg ba bolé ci bayré da ngay waxtaan ak mom ndax bayra bu amul karangé borom mën na fi baña yag borom mën na duggu kasso waye nak bu fekke dang koy defé nit dang koy defal karangé boko defé lay karangé rek yalla mën nako sauver ndax dañuy wax né nit bu kiwé bu muccé mos tank muccu lo rek mënulo mos nit da nga wara ar sa bop manam ñak sa bop da fay melni ko xamné dafa dem ci allé bi am ay tolam sam bi ci allah bi di sam ay gattam mo xam xar la mo xam bay mo xam nak legui yow sa tol bi dang ko jinnunu rek ba gantax bi mag rafet lepp verte denga ken ak mom tolam baynako ba gantax gi jeex ba gantax gi kon commencer di mag rafet verte lepp sax way da ko ñak manam dafa jël ay bante lem ko bim ko ñagee non jël ay deuk def ci xam nga koku defal ko buntu bo xamne ku bëgg duggu ci tool yi da ngay jaar ci buntu ba keen ak mom dafa def tool yi non toolam bi nonu rek defar ko bam rafet gantax gi sax lepp rafet way kiko kiwul ko kula tire wu ko defarul ko ay buntu ke defar na buntu ba def ci ay deuk pour ki yi nga xamne ño wara ñew ci all bi ño wara ñew manam gatt yi nga xamne mom la sammu bi di sammu bu ñewé pour duggu ci tolam bi du mëna yexi ndax lan collectiré nako ba defal ko ay buntu bala ngay dugg rek da ngay jaar ci buntu bu ubi buntu bi dugg ken ak mom sammu bi bu jitalé gattami heure bu ko neex rek gatt yi mën nañu dugg ci tol yi dama dama tamit non la rek war nga ñak sa bop manam war nga ar sa bop ba sa say bu jugge ci alle bi pour fexel la lu bon du mën ci yow dara ak lu mu mëna fexé am lu mu reuy bu ko pexelé tam du mëna soti lolu lu am solo la ñu ci ñaax suñu bop di ci ñaax jam yalla yépp wa ñu ci baye xel bu baaxa baax kon ñu fatali ba tay rek suñu numéro téléphone yi mën nga def 78 437 86 86 78 437 86 86 képp ku bëgg participer ci émission mën na composé numéro yoy
wala mu def Skype Dakar Musique amé lu muy lérlu mu bindu ko message technicien bi dinañ ñu ko jox bu noppéré ñun ñu léralal ko lépp inshallah bu féké tamit manam sét directive la bëgg wax naka légui bu woté ci numéro yi numéro bobu rek mën nañu and ci émission bi en direct grafé ñu wax ko li nga xamanteni légui mom lay lérlu inshallah wa ki nak mom da fay laaj manam mune mom dal day deg ñu ne affaire da saraha ak yoyu ndax da fay day gis ne ñaarel bu de bu santé serigne lam koy ñëk wax rek moy sarax muy laaj conséquence bi lan la sarax lan moy ñëriñam deug haqiqatan wa bu xamna buñ lay tontu moy koko da fay am buntu spécial bo xamné xamna dama ci def mawdon bu guddou bo xana pour affaire sadaqa rek mom mo koy taxajuk waye dama la ci teunkal jukki la ci ñetti point rek denga mune sarax mo gën ci jëf yi bép jëf bu dooma adama di jëf li ci gën moy nga fexé défar ñam mo xam da ngay togu ciép def ci ndawal jox ay xalé ñu lek ko bobu tamine baxna ak yeren xamna émission bi dafa day da jëm ci xati pour jeex ñu jeexale ko ci walu ngor rek kep ko xamanteni manam walu ngor la mom lañ koy jeexale ci point bobu manam nek lo xamanteni tam ñukoy laaj dafa bari wa affaire de ngora ñun nak am nañ ci bo xamne boko xasse naan mom pour nga nelaw guddige dina la jaaxal lol wa xam nga lo xamanteni dang koy defal nit mu naan ko and ak soxnam juroom ñaari yoon ci guddibi 7 fois ci guddibi koku nekul lu ndaw ya koku mom nekul lu ndaw koku mom ku ci bëgg rek mën nañu mën na jël adresse bi rek mu contact ñu jappalante ci inshallah luñuy naan la bala ngay and ak sa soxna nga kay naan waye nak dañuy wax ne man képp ku ma koy defal dam lima lay sartal dal moy na fekk sa soxna nek ci ngeen nek yeen ñaar mo ci gën ndax bu fekke ne dang ko yitté wo ma jox lako ta nekko sa soxna boko naane man nga moy motax li ci gën moy sarta bi dal moy da ngay nek ak sa soxna bo nekké sa soxna pour utiliser ko mom day nek lo xamanteni li gën la ndax ci ngay gëna santé ci ngay gëna yégué sa bop ke bu fi soxna ci nekul bo insister ba insister nak man nga ko jël wa ndax luy joxe ngoro la rek wa ndax sakara da fay am fo xamne da fay tollu serigne bi manam day sonnu bobu muy sonnu day am ay forote ñu lay jox nga forote ko ci forote bobu nak moy dem ba mu jige moy naylat zakara bi ba nga xamanteni le bok ci forote rek yalla mëna def zakara bi naywat di fonctionner lu raw lam doon fonctionner waye nak bu sonné da ngay gis ak lo gore jige lu mu rafet bu summe kon comme niko ndayam juré won sax team la pour yow na nga wara fonctionner doko fonctionner ndax la nga wara fonctionner dafa am problème bu ci nek problème bobu nak ngay fexé légui manam safaro ko ba nga xamanteni ni nga bëgg mu fonctionner ko carrément mu diko fonctionner té lolu nek na lo xamanteni lu bax la moy dundal manam moy dafar kër gi dépasse mën na fa am lepp mën na fa am waye lal ba mom bu doxu rek day effect ba tay ñuy ñaax jaam yalla itam ñuy fexal lal ba di dox ndax lal ba ci la bok ndax moy sawar lo jigeen mo lay sawar lo tamit yow ndax lolu bu fekke na doxul ci goor ge ku goor ke rek day santir na mom amna lu mu manki kon ñu ngi gëreem ñep ñu ngi sant ñep ci kep ko xamanteni mu ñu topone ci émission bi émission lèrlu ñi diko def par mercredi ci waxtu bi 17h 18h ñu ngi ziar ñep ñu ngi ndokel ñep kep ko xamanteni na bëgg nañu jot ñun suñu numéro mën na jël 77 630 40 77 bu amé lu muy lèrlu rek ñun buñu wowe ci numéro bobu rek dinañ ko léralal inshallah ñu ngi gërëm suñu technicien mu ñu signaler heure bi jaxna ñu ngi koy gërëm bu baaxa baax mom tamit ci disponible am
di gërëm tamit suñu directeur ak personnel bi ñu andal yépp ci liggéey bi di ko jappalé ci liggéey bi di gërëm tamit ñi nga xamné ñoo ñu doon top ci émission bi di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp tawfiq ak taysir yalla yalla def suñu dégg top def ko ci yeen assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.